ci ab durée bu toll ci fukki fan la juróom-ñetti commission yu seqoon dialogue national la daal di pare seeni liggéey ci ab réunion bu synthèse bi ñu daal di amal démb ngir ab tënk jëmale ko ci lu tukkee ci boobule dialogue mais aussi ñu daal di delloo li nga xamante ni moom moo di liggéeyu yooyu la commission te ay personnalité yu mag jiite woon ko ca bopp ba kii di Moustapha Niass moom coordonnateur ba di Moustapha Niass ci ay kàddoom mu daal di wane ab satisfaction jëm ci engagement bi nga xamante ni commission yooyu lee daal dinañ ko wone ak li nga xamante ni moom da ko jàppee ab service jëmale ko ci réewu Sénégal ci ay kàddoom ba léegi moom coordonnateur bi di Moustapha Niass daal dina xam ne njiitu réew mi Macky Sall moom dina daal di addu ci boobule dialogue samedi fukki fan ak ñeent ci weerum juin bu ñuy amal bés bi ñu jógleel collectif boobule dialogue te muy du amee fële ca palais présidentiel ca ajuma jile ci ab commission bu synthèse ki ko jiite di Marie-Angélique Savané daal dina jébbal rapport général yi tukkee ci boobule dialogue njiitu réew mi Macky Sall. ñun la waa Aar Sunu Moomeel ci tournée bi ñu nekkee di xool jiw bi nga xam ne état wu Sénégal moo koy jox ñi nga xam ne ñooy baykat yi ñu ngi fii nag ci département bu Guinguinéo commune bu Diago fa la ñu néew gis ngeen qualité jiw wi nga xam ne moom la état wu Sénégal joxe. baax na lool nee nañ lii nag kemb la ñu ne lii la ndax lii damay laaj kenn mën na koo ji ba mu sax ndax lii kenn danañ ko jox sax na ko am rënd ko ndax danañ ko jox kenn mu bëgg ko loolu mooy laaj bi lii ne dañ koy ñaawlu te di ko méttilu président Macky Sall yow yaa wax ne li ngay joxe jàddul ñi leen laaj ndax yow yaa wax opérateur yi ñu joxe lu mel nii bu fekkee ne yaa wax lii kon jàddul léegi lii mooy xott bi ndax lii nga xam ne mu ngi nii bënn soo moxañee léppay tas moo ngi nii def ay bën lii bu kenn wax na nag daaw la wala de ñu ngi ci 2023 donc ren la te yàlla ji taw na démb ci altine bi le 19 lii bu ñu ne ren milliards yi dafa yokk li ñu jot gën a tuuti waaye sax mu gën a bon lii rafetul. problème suuf diggante wéy fii ci biir Sénégal diggante yenn démembrement bu état bi ak population bi 90% de problème fii ci biir Sénégal daanaka mu ngi bàyyiku ci problème suuf di xam ne ni kat jot na ci lu toll 3498 plainte ci table kaddu yooyu le mu ngi koy fësal ci benn atelier de partage et de mise à niveau wala médiation ci conflit foncier bi mu doon amal bu ñu sukkandikoo ci colonel Papa Sabouri Ndiaye mi jiite Descos réglé nañu ci lu toll 1230 plaintes ci wàllum dialogue conflit foncier doon li nga xamante ne mooy gàllankoor wàllum développement ci biir réew bi. brigade service d'hygiène bu Dakar ak Sonaged daal di lakk ay produits nga xamante ne baaxul dara ci consommation di ki démb fale ci mbëbës opération boobu la sax ñu ngi ko doon amal ci grande surface yi tax nañu daal di teg loxo ci lu toll 75 tonnes de produits ci noonu lañ ko daal di yóbbu fale ci mbëbës ci département bu Kër Massar ñu daal di koy taal ministre de la santé et de l'action sociale di Marie Khemesse Ngom di rafetlu boobu lay doxalin ngir sàmm wéru-garam askan wi. bu ñu seetloo saay bu événement jubsee tali bi dafay daldi xat lool ndax njëkkante bi bokk na ci waruwaay yu ñuy gën di jëfandikoo jamono ji moto yi nga xam ne ñoo gën a gaaw ci dem bi ak dikk bi seen liggéey bi di wéy ayu bés bu nekk ab laaj bu ñuy samp moo di yan client la ñuy faral di yab. dëkk bi moom fu mu toll nii may wax ak yow ni sëñ bi doy waar boo xam ne kuy liggéey ak kuy foo bokkuñu boo xoolee arrêt yi boo fi ñëwee. fekk gaa ñu toog rek boo xoolee responsable da nga leen di xam bu baax. waaw lu mel ni bari na fi barki démb rek loolu moom man si sama paa moom loolu mosuma ko dund nag mais sama benn copain sama benn confrère barki démb loolu dund naa si loolu si VDN 3 bi. dawalkat yi dañuy faral di jànkuwanteeg ay agression yu bette jamono ju ne. loolu tax na ba dawalkat yi ñu dippee cag-cag na seeni pexe. mais man moom dëgg fa yàlla bu ma lay yëpp dama lay xool ci suuf lay commencé ba ci kaw xool la waa xam ne waa yow. nit nga wala yow beneen genre nga quoi mais nag man dama am air 19h bu jotee rek wàcc naa parce que yenn yi tamit si guddi ji lay amee. ñun mënuñoo am presque kaaraange bu baax ndax tey boo am na yenn bagage yoo xam ne boo ko yoree police yi bu la jàppee fekk si yow yenn ngàndaay du xam si ñu bon ñi nga du xam si ñu baax ñi nga ndax c'est parce que du wóorul am na matériel doo xam ne yow paak nga mën a ngàndaay moo tax bu 20h jotee 21h dañuy wàcc. ngir mën a mucc ci loraange yi jóge ci defkatu ñaawteef yi
ayu bés bu nekk dawalkatu moto yi dinañ aar seen bopp. dëgg fa yàlla moom man aar sama bopp yëpp yàlla la waaw si yàlla laa def sama bopp moom toujours damay xëy julli ñaan ko waaw doog a génne su ma génnee tamit nekk si sama liggéey bi. waaw bari na léegi moo tax léegi client bu ñëwoon la plupart bala ñu waxee la dañuy xool sa kanam après parce que mooy loolu de di xool sa kanam boo sa kanam bu xaw a ñàng nga xaw a indice nii ne dañ la jël de wala des fois tamit da ngay waaye ay lieux yoo xam ne rek ay lieux yoo xam ne dafa sori wala lieux yoo xam ne pour nit ñi fekkate fa dafa xaw yombul rek dañ fa dem. ginnaaw bi ndajem jëwriñ yi seq gouvernement bi doon amal ngir waajal tabaski bi ñu jàpp ci alxamis bii di ñëw bu ñu sukkandikoo ci commission nationale de concertation sur la croissance lunaire ay ndogal yu am solo jub nañ fa. jëwriñ ju yor armée bi ak jëwriñ ju yor kaarangi biir réew mi fas yéene nañ def seen kéem kàttan ngir aar askan wi ak seeni alal mu nekk lu ñuy yaatal ci frontière bi ak ci tali yi rawatina bërëbu jënd ak jaay yi. ab laaj bu ñuy samp moo di naka la ñuy def ba nànd wàññikatu xel yi maanaam extrémiste yi ak yàqu-yàqu yu ñuy sooke kilifa diine yu bari ñoo ngi amal ab jàngat ngir nas ay pexe ba gaar phénomène bi nga xam ne bës na ci Afrique sowu jant lu tolloog 22 ci ay imam ak i boroom xam-xam boole ci yeneen ñett jàngalekatu alxuraan yu jigéen ñoo génnee ci ab formation ci taxawaayu CEDEAO di ab jàppandal bu jugee ci département de développement humain et des affaires sociale ci pàcc bi ñu jagleel réewum Sénégal ginnaaw bu ñu fa tàmbalee ab programme ci atum 2017 bi membre yi aaju ci cadre unitaire de l'islam ñoo yombal liggéey ginnaaw bi ñu doon amalee ab seetlu ci këru diine yi féete ci biir réew mi yépp ab téere bu ñu xaatim ci kuréelu CEDEAO bi ngir artu wàññikatu xel yi wala extrémistes yi ngir ñu bañ a yaatal seeni jëf ci diine ji dinañ sanctionné formation bi ngir dooleel xam-xam bi ak jàngalekat yi rawatina seeni xutba formation bi tàmbali woon na li ko dalee juróom-ñetti fan jàpp ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin ca institut islamique bu Dakar thème buñ doon waxtaane moo doon ponk bu njëkk ci jàngale bu jëm ci jàmm ak xeex extrémistes yi bi ñu xaatim ci boobule téere. avant-dernière journée bu Ligue 1 sénégalaise bu football ci week-end bi lañ koy amal ci programme bi ni ki suba ci gaaw gi 17h su jotee Sonacos mi féete ci juróom-ñaareelu place bi am tamit 29 points dina janool ak Linguère bu Saint-Louis mi féete ci 13e place bi am 18 points. AS Douanes mi féete ci 12e place bi ci classement bi dina janool ak Dakar Sacré-Cœur mi nekk ci 9e place bi am 28 points. niki dimanche ay jongante yu neex moo ñi xarandi duel à distance Génération Foot ak Jambar Génération Foot faw mu gagné ngir mu mën a am espoir ba tey ngir jël championnat bu Sénégal comme ni mu ko defoon ci atum 2013. Génération Foot mi nekk ci bopp classement bi dina dalal ki nga xamante ne mooy US Gorée ci stade Djibril Diagne 17h su jotee. Jambar bu Saly mi féete ci ñaareelu place bi ci classement bi dina jàkkaarlool ki nga xamante ne mooy Seneps bu Thiès. Guédiawaye mi nekk ci ñeenteelu place bi dina dalal ki nga xamante ne mooy Teungueth FC mi féete ci 6e place bi ak 29 points. match bi nga xamante ne moo naroon dox diggante Casa Sport ak Jaraaf Ligue sénégalaise football professionnel daal di koy tuxal ci beneen date ngir ay problème sécuritaire ñi waxtaane ci beneen championnat Ligue 2 bu Sénégal ñoom itam dañu football seen dernière journée bi ci week-end bi niki suba ci gaaw gi Demba Diop FC mi féete ci juróom-ñaareelu place bi am tamit 29 points dina jàkkaarlool ak Walidane bu Thiès mi am ci compteur am 31 points. leader championnat boobule sa di AGEL bu Rufisque daanaka benn poñ dong moo ko manqué ngir mu jël championnat boobule sa dina dalal ki nga xamante ne mooy defam di Duc dimanche 17h su jotee. ba tey ci dimanche bi ci stade Albouri Ndiaye bu Louga 17h su jotee Azak bu Njambur dina dalal Thiès FC. jongante boobule sa Louga Toy faw ñu gagné ko ngir ñu mën a des ba tey ci championnat boobule. Port dina sëgg ak Mbour Petite Côte mi fare ci 12e place bi moom nag faw mu gagné ngir mu mën a desandi ci Ligue 2 bi.